tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen baaloox di leen dokkeel ci weeru koor wi yal na yàlla nangul nu lépp luñ ci jaamu yal na ko yàlla nangu lépp luñ ci def ci rëcc rëcc yal na ko yàlla jéggal suñu waxtaan tey ak yéen mu ngi wër ci l'islam ak rafet jikko yaqulu rasul sallallahu alayhi wa sallam fima rawahu tirmidi an abi dar wa muaz ibn jabal radiallahu anhuma ittaqila haythuma kunt wa atbi' sayyi'ata alhasanata tamhuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci xadis boo xam ne Tirmisi moo ko génne jële ko ci Abi Dar ak Muaaz ibnu Jabal radiallahu anhuma mu ne yonente bi nee na ngay ragal yàlla foo toll te boo defee lu ñaaw na nga def lu rafet ca ginnaawam mu farg ngay jikkoonteeg ni ci jikko ju rafet hada alxadis xarrajahu Tirmisi min riwayati Sufyan Thawri an Habib ibnu Abi Shabiba an Abi Dar وخرجه أيضا بهذا الإسناد عن ميمونة عن معاذ حديث بوبو ترمذي جëlee na ko ci ñaari riwaaya Sufyaan Suuri jëlee ci Habib ibn Shabiba jëlee ci Abi Dar ba ca des ci isnaad boobu la ko jëlee ci Maymuun mu jógee ci Muaaz وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه وصى بهذه الوصية معاذا وأبا ذر من وجوه أخر فخرج البزار من حديث ابن لهيعة عن أبي الزبير عن أبي طفيل عن معاذ أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه إلى قوم فقال يا رسول الله أوصني فقال أفش السلام وأبدل الطعام واستحي من الله استحياء رجل ذي هيئة من أهلك وإذا أسأت فأحسن ولتحسن خلقك ما استطعت solo nañu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dénkoon xadis bi Muaaz ak Aba Dar ci yeneen anam Bazaar génne na ci xadis boo xam ne ibnu Luhayha moo ko jëlee ci ibnu Zubayr jële ci Abi Tufayl mu jële ko ci Muaaz ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf kaa yónni woon ci aw nit Muaaz ne ko yaa rasulallah dénk ma mu ne ko na ngay nuyoonte bari looy nuyoonteeg say mbokk na ngay joxe aw ñam na ngay rus yàlla na ngay rusee góor goo xëy dafa nekk ci famille te borom dara ji ci biir famille bi naka njaboot koy ruse na ngay ruse ne yàlla noonu boo defee lu ñaawit na nga daay def lu rafet na ngay jikkoon technique yi di maslanteeg ñoom ci jikko ji loo man ci jikko ji rafet inna husna alxuluq min xisaali taqwa wala tatimmu taqwa illa bi wa innama afradahu bi dikri lxaajati ila bayaani fa inna kathiran min annaasi yadunnu anna taqwa hiya alqiyaamu bi xaqi illahi duna xuquqi ibaadi fa nassa lahu ala alamri bi ihsaani alcisrati linnaas فإنه كان قد بعثوا إلى يمن معلما لهم ومفقها وقاضيا ومن كان كذلك فإنه يحتاج إلى مخالقة الناس بخلق حسن ما لا يحتاج إليه غيره rafet jikko ci jikko yi ragal yàlla la bokk ragal yàlla sax du mat mukk lu mooy ci rafet jikko boo gisee mu wéetal ko tudd ko fii moom dong dafa soxlaa leeral ndax lu bari ci nit ñi dañuy jortu ne ragal yàlla mooy taxaw rek ci àq yàlla doo faale ak jaamam yi loolu tax mu yaxalal ka ci digal ko ci def lu rafetal rafetal àndandoog nit ñi ndax yónni na ko yaman mu di jàngalekat foofa yónni na ko fa mu nekk fa kuy jàngale fa diine mu nekk it attekat bu fay war a ne koo xam ne ke yooyu meloo nga war a taxawe dana aajowoo ci jikkoonteeg nit ñi jikko ju rafet loo xam ne ku dul moom du aajowoo lu tol noonu وكثيرا ما يغلب على من يعتني بالقيام بحقوق الله والانعكاس على محبته وخشيته وطاعته وإهماله لحقوق العباد بالكلية أو التقصير فيها والجمع بين القيام بحقوق الله وحقوق عباده عزيز جدا لا يقوى عليه إلا الكمل من الأنبياء والصديقين lu bari ci ñi nga xam ne dana dafa natt ñoom ñuy jéem a toppatoo taxaw ci ak yàlla ak wof ci bëgg yàlla ak ragal ka ak topp ko am na ci ñu bari dañuy sàggane ak jaamam yi sàggane lépp wala ñuy gàttañ lu ca dajale boole diggante taxaw ci ak yàlla na mu ware taxaw ci ak jaamam yi lu jafe la kenn du ci mën a am doole def ko lu mooy gaañu mat ñi ci lu mel ni yonente yi ak siddiqiina ak saalihiina yi wa qaala ba'du salaf jalasa daawud alayhi salaatu wasalaam xaaliya fa qaala lahu azza wa jal maa li araaka ya xaaliya qaal هجرت الناس فيك يا رب العالمين قال يا داود ألا أدلك على ما تبقي به وجوه الناس وتبلغ فيه رضاي قال خالق الناس بأخلاقهم واحتجز الإيمان بيني وبينك
baadu salaf wax na ne yonent yàlla nabiyullahi Daawud alayhi salaatu wasalaam mos naa toog weet borom bi azza wa jalla ne ko yow Daawud lu tax ma gis la nga toog weet mu ne ko dama tongu nit ñi ngir yow rabbal alamin yow borom bi défi borom bi ne ko yow Daawud ndax duma la tegtal loo xam ne ci ngay mën a desale cofeelug nit ñi ci yow te ci nga mën a jotit sama ngërëm mu ne ko kay mu ne ko jikkoo leen teg nit ñi jikko seen jikko maslaanteel ak nit ñi nga denc nag gëm yàlla sama diggante yow waxat addallahu fi kitaabihi muxaalaqata annaasi bi xuluqin xasan min xisaali taqwa bal badaa fi zalika fi qawlihi azza wa jal uiddat lilmuttaqin alladina yunfiquuna fi sarraai waldarra walkaazimina alxayza walcaafina an innaas wallahu yuhibu almuxsinin yàlla lim na ci téeréem bu tedd bi jikkoonteeg nit ñi maslaanteeg nit ñi di jikkoonteeg ñoom jikko ju rafet yàlla lim na ko bu bokk ci jikkoy ragal yàlla li am sax mooy moom la tàmbalee sax ca muy lim ci wax ji muy wax moom azza wa jal ne uiddat lil muttaqin ajjana juréy ji mu xaroo gaañu ragal ñi yàlla mu ne ñaan mooy lazina ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci bu ñu amee naatànge ak bu ñu amee bekoor bu ñu amee woomale ak bu ñu ñàkk yëpp ñu def cal seen kam kartan ñi nga xëy dañuy wan na mer ñi nga xëy dañuy jéggal nit ñi seen i tooñ ndax yàlla bëgg na way rafetal yi kon nag dimbali nit ñi maslanteeg ñoom moom la jiital wa rawaa ibnu abi dunya bi isnaadi an said al-maxbiri qaal balaxana an rajulan jaa ila isa bni maryam alayhi salatu wassalam fa qaal ya muallima alxayr kayfa akunu taxiyan lillahi azza wa jal kama yanbaqi qaal biyasirin min al amr tuxibu allaha bi qalbika kullih wa taamalu bi katxika wa quwatika ma stataat wa tarxamu ibna jinsik kama tarxamu nafsak qaal man bani jinsi ya muallima alxayr qaal waladu aadama kulluhum wa ma la tuxibu an yuta ilayk fala taatihi li ahad wa anta taxim lillahi azza wa jal kama yanbaqi la ibnu abi dunya andi na benn ci isnaadam benn hadis jël si Saïd al-Maxbiri yi wax na ne benn waaye mas naa ñëw ci Isa ibnu Maryam alayhi salaatu wasalaam mu wax ko ne ko yow jàngalekatu yiw bi naka laay war a mën a nekke di ku ragal yàlla azza wa jal na mu yelle may ragale ne noonu yàlla Seydina Isa ne ko lu yomb ci mbir lu tuuti ci mbir bëggal yàlla ci sa xol lépp sa xol bii bu ca dara ne lu rax yàlla bëggal yàlla sa xol lépp ngay jëf ci sa coono ñaxu bopp looy jariñoo loo man nga yërëm nag sa doomi xeet na nga yërëme sa bopp mu ne ko kan mooy sama doomi xeet yow jàngalekatu yiw bi mu ne ko mboolem doomu aadama yépp lépp loo bëggul ñu jox la ko lépp loo bëggoon ñu def la ko bul ko jox kenn bul ko def kenn bu boobaa day ragal nga yàlla dëgg ragal na mu yelle وقد جعل النبي صلى الله عليه وسلم حسن الخلق من أحسن خصال أخلاق الإيمان كما خرج الإمام أحمد وأبو داود من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na rafet jikko bu bokk ci gën jaa rafeti xaaji gëm yàlla naka xadis boobu imaamu Ahmad génne na ko ak Abu Daawud ci xadis boo xëy ñu ngi ko jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonante bi wax ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqa mboolem koy gëm ñi yàlla ki ci gën a mat gëm mooy ki ci gën a rafet jikko wa xaraja al imamu ahmad wa abu dawud wa nasai wa ibnu majah min xadisi usama ibnu sharik qaal qaalu ya rasul allah ma afdalu ma utiya al maru al muslim qaal al xuluqu al xasan imaamu ahmad ak abu dawud ak nasai ak ibnu majah ñoom ñëpp jëleen ci benn xadis boo xam ne Usaama ibnu Sharik moo ko wax mu ne mas ñoo wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ñu ngi lay ñaar laaj lan mooy ngën ji lu yàlla jox ab nit koo xëy ab jullit la lu ca gën ci li ñu ko may mu ne leen mooy rafet jikko wa axbara nabi sallallahu alayhi wa sallam ana saaxiba alxuluqi alxasan yablaqu fi xuluqihi darajat alsaaimi alqaimi layla te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne boroom jikko ju rafet dana jot jikkoom ju rafet jooju dana ci jot darajay woorkat boo xëy du lekk bëccëg mukk ngir yàlla tey fi naa ne julli bés bu ne la mu cay am rafet jikko da nga àgg ci daraja boobu fa xaraja al imaamu ahmad wa abu daawud min xadisi aïcha radiallahu anha an nabi sallallahu alayhi wa sallam inna al mumin la yudriku bi xusni xuluqihi darajati saimi al qaim beneen xadis boo xam ne imaamu ahmad ak abu daawud
jëlee ñu ko xadisu Aïcha soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha wax na ne radiallahu anha nee na yonente bi nee na jullit ay jikkam dana egg ci rafet jikkoom dana ci jote daraje boo xam ne bi ñi nga xay ñooy finaanee jullit bés bu ne di taxaw di yendoo koor ngir yàlla ki nga xay mu ngi rafet jikko te def noonu dana àgg seen daraja ngir rafet jikko wa xaraja ibnu Hibbaan fi saxiixihi min xadiisi Abdullah ibnu Amrin an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal alaa uxbirukum bi ahibbikum ila allahi wa aqrib minni majlisan yawma alqiyaama qaalu balaa qaala ahsanukum xuluqa ibnu Hibbaan ci téeréem jëlee ci xadis boo xam ne Abdullah ibnu Amrin moo ko soloo jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonente bi mosal leen wax ne ndax duma leen wax ki gënal yàlla ci yéen ki nga xam ne moo gënal yàlla ci yéen te gën maa jigéen jataay yowmal xiyaam fa ma toog mu ma ciy gën a jigéen ndax duma leen wax kooku ñu ne ko ahaka ya rasulallah mu ne ki ci gën a rafet ci yéen jikko wa xaraja abu daawud min xadisi abi umama an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal ana zaimun bi baytin fi ala aljannati liman xasuna xulqu abu daawud jële ci benn xadis boo xam ne ibnu abi umama moo ko jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonente yi mas na leen wax ne leen man de warlu naa néeg ca kaw ajjana fa ca gën a kawe warlu naa ci néeg ci képp koo xam ne ki jikkoom rafet na léegi nag jikko ju rafet lan mooy jikko ju rafet fa an Hasan qaala xusnul xulux alkaram wal basla wal ixtimaal Hasan nee na jikko ju rafet mooy baax yéwén ak mën a nangoo joxe ak mën a muñ mooy tolérance luñ lay def nga mën kaa muñ loolu mooy jikko ju rafet an Shaabi qaal xusnul xulux al baslatu wal atiya wal bisrul xasan kuñ wax Shaabi nee na jikko ju rafet mooy nangoo joxe nangoo maye te foo la fekk sa kanam leer tàlli leer kanam ak ci ñëpp ibnu mubarak qaal wa bastul wajhi wa bastul maaruf wa kafful aza ku ñu wax abdullah ibnu mubarak wax na ne jikko ju rafet mooy tàlli kanam ak nangoo joxe aw yiw ak fegu lor bañ a lor kenn ci loo man suila salaamnu abi mutee an xasnul xalq xuluq fansada shiaran fa qaal taraahu ida ma jitahu mutahallila كأنك تعطيه التي أنت سائل ولو لم يكن في كفه غير روحه لجاد بها فليتق الله السائل والبحر من أي النواحي أتيته فلجته المعروف والجود ساحل مثلا laaj Salaam ibnu Abi Mutii jikko ju rafet mooy lan mu daal di way ñetti bayt mu ne dégg taraahu isaa ma jitahu mutahallila ka annaka tuutihi lati anta saahilu borom jikko ju rafet foo ko gis da ngay gis kanam gi di leer leeri dafay leer dafa mel ni sax boo ko dee laaj li nga koy laaj sax moom moo la yaa koy jox ndax ci lay jox ni sa kanam di leere moom mi lay jox boo ko dee laaj noonu la kanamam di leere walaw lam yakun fi kuffihi xayru ruuxihi la jaada biha falyattaqillah saahilu kooku ku tabe lay doon koo xam ne bu fekkoon ne loxam bi ténxam bi lu dul ak ruuxam moo ci ne boo ko dee laaj ruux gi sax antan na la kaa jox kon nag na ragal yàlla ki koy laaj wal bahru min ayil nawaahi ataytahu fa lujjatuhu almaaruf wal juudu sahilu kooku daal boo ko gisee géej lay doon misaalam géej wàllu boo xam ne bii jóge nga ci rek mooy géej lëggama moo di lu baax la muy def tefes ke moo di tabe gi muy tabe waxaal imaamu ahmad xusnul xulux an la taxdab wala tanqid wa anu aydan anhu qaal xusnul xulux an taxtamila ma yakunu min annaas al imaamu ahmad laaj nañu ko jikko ju rafet mu ne mooy nga bañ a mer nga bañ a ëmbal kenn een jël ni ci moom itam mu wax ne rafet jikko mooy nga mën a gàddu lii nga xëy mooy jóge ci nit ñi nga am tolérance ak nit ñi wa qaala ba'du ahlil ilm husnul xuluq kasmul xays lillah wa izhaaru talaqati wal bishr illa lil mubtadi' wal fajir wal afi an zalin illa ta'diban wa iqamat al hadd ba'du ahlil lenn boroom xam-xam yi wax nañu ne rafet jikko mooy wan na mer ngir yàlla mer moo xam ne merloo nañu la te wóor la ne mën ngaa fayu am nga kartanu fayu ko nga wan na ko ngir yàlla ak leeral tàlli kanam donte am nga loolu na xarit nga leeral sa tàlli kanam ak mbégte lu mooy koo xëy dafa nekk ci ay biddaa koo xëy dafay xotti war ma yàlla di saay-saay lu dul kooku ak jéggal ñi nga xëy dañoo defi rëcc-rëcc
nga xay dañoo defi rëccër ji nga jéggal leen lu mooy nga koy yar ndax koy yar mu defu njuumte di nga ko war a mën a yar bu ëllëgee mu bañ ca defati kooku loolu bokku ci ak taxawal géttéen koo xay def na loo xay yar moo ca war wa fi musnad al imam ahmad min hadith mu'az ibn anas al-juhani an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal afdal al-fadail an tasila man qata'ak wa tu'ti man haramak wa taswa man shatamak musnad imam ahmad ci hadith boo xay mu'az ibn anas al-juhani moo ko wax jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ngën ji ngëneel yépp la ci gën mooy nga jokk kala dogu ngay jox itam kala xañ ngay jéggal ka nga xay mu nga lay xas wa fi sahih bukhari anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna xiyaarakum ahsanukum xuluqa sahih bukhari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne kii seen tànneef mooy ki ci gën a rafet ci ko ayuha al ixwatu almuslimun bi kulli ma marra nudrik anna xiyaar annaas man xasunat axlaaquhu wa kamulat sifaatuhu wa taxalla bil axlaaqi alfaadila wa naa an rasail yéen mbokki jullit ñi li passé yépp ci la ñuy xamee ne kon rafet jikko ci rafet ñi nga xam ñooy tànnee fi nit ñi ñi tànnee fi nit ñi mooy ki nga xam jikkoom rafet na ñi nga xam ne jikkoom rafet na it tey meloom mat na te takkaayoo na ci jikko yu baax te sori na bépp a caay-caay wa mata kaanat axlaaqul mari xasana kaanat abwaabul mustaqbal mufattaxatan amaama saa yoo xam ne mi jikko yi nit ka dafa rafet mboolem bunti yiw yépp dana ubbiku ci kanamam yalijuha ala xadri himmatihi wa istidaadihi ida kaanat axlaaquhu sayyi'a daaxat sabilu xayaati amaama boo xam ne mi jikko yi nit rafet na mboolem bunti yiw yépp dana ubbiku ci moom dina ca duggee nag kem yitteem ak préparation waaye bu fekkee ne ay jikkoom dafa ñaaw ay wërsëgam dafay xat yoonu dundam dafay xat ci kanamam wa taxlibu fi asbaabi soqaay xiinan bandin dina mujj wëlbatiku ci texee di jamono ca ginnaaw jamono wa lidalika xaala ahadul xukama man saa xuluxu daaqa risqu loolu tax kenn ci borom xam-xam yi wax ne ku jikkoom rafet day ku jikkoom ñaaw day wërsëgam dana xat inna al muslim yajib an yakuna awsaa fikra wa akram aatifa fa yansuru ila al umur min xilali salih al aam la min xilali shahawati al xaasa fala yajidu fi nafsihi li ahadin min al muslimina xisha wala yasulu ahadan ala xayrin ahtaahu laahu iya jullit war na mu gën a yaatu xalaat gën a tedd ñeewante mooy sentiment dinay xool mbir yi ci li nga xaye mooy intérêt général ci lay xoole mbir yi loo xay dina andi njariñu ñëpp du ko xoole rek ci bànneexu bakkeram rek doo jullit ku ku mel noonu doo fekk mukk mu ëmbal kenn ci jullit ñi naxe du iñaane koo xam ne ki yàlla daf kaa jox daraja ju mu ko joxol wala mu jox ko alal ju mu ko joxol wala mu jox ko place bu mu ko joxul du ko iñaane da ko yéene wa rawal imaamu ahmad an anas ibn malik radiallahu anhu qaal kunna julusan inda nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal yatlu alaykum al'an rajulun min ahli aljanna fa tala'a rajulun min al-ansar tantifu lixyatahu min wudu'ihi qad allaqa na'layhi bi yadihi shimal falamma kana ghadu qala nabi sallallahu alayhi wa sallam mithla dhalik فتلا ذلك رجل مثل المرة الأولى فلما كان يوم الثالث قال النبي مثله مقالته أيضا فتلا ذلك رجل مثل حالته الأولى إمام أحمد جل ci Anas bun Malik radiyallahu anhu nee na Anas nee na mas nañoo toog ci yonent bi ci jàkk ji sallallahu alayhi wa sallam yonent di jékki-jékki ne leen léegi waaye génn ci yéen koo xam ne ci waaye ñëw ci yéen koo xam ne ci waa àjjana la bokk nee na benn waaye daal di dugg si ci bokk ci lan saar mu ngay retti ndoxum njàppam ci sikkimam mu nga bebaru ñaari dàllam ci loxo càmmiñam ba mu ñëwee mu dem julli daa ñëw toog ca ëllëg sa ñu toogaat di waxtaan ak yonente bi mu ne leen léegi benn waaye génn ci dugg ci yéen koo xam ci waa àjjana la bokk ba mu xeloon ne waa ja génnoon démb moo génnaat def na mu defoon bon boo koy ci ëllëg ginnaaw ëllëg sa ñu toog di waxtaan ba yàgg yonente bi ne léegi waa ji bokk ci waa àjjana génn dugg si ci yéen waaja génnoon ci ñaari fan ya génnaat wala ma qaama nabiyu tabi'ahum abdullah ibnu amr tabi'a rajul fa qaal inni laaxaytu abi fa aqsamtu alla adxulu alayhi salatan fa in raayta an tuwayyani ilayk xata tamdi fa'alt qaala naam
قال أنس فكان عبد الله يحدث أنه بات معه تلك الليالي الثلاث فلم يروا يقوم من الليل شيئا غير أنه إذا تخلب في فراشه ذكر الله عز وجل حتى ينهض لصلاة الفجر قال عبد الله غير أني لم أسمعه يقول إلى الخير. nee na ba nga xam ne waa ji ba yonente bi génn jógee dem këram ñi ku nekk dellu sa kër Abdullah ibnu Amrin bi nga xëy moo fa nekkoon daal jóg toppi waaja ba mu demee ba ca këram ca néegam mu ne ko man damaa amoon waat giñ bu ma giñoon te bëgguma giñ loolu ma kafaara ka ndax bu ma defee la ma giñoon kon kafaara war na ma bëgg nga dimbali ma ndax damaa giñoon ne du ma ci sama baay dootuma dugg fi moom ñetti fan waatoon naa ko ci yàlla boo ma bëggee ma tàpp ci sëb néeg ma nekk ñetti fan ndax ngir mi jeex ma mën a dellu nga dimbali ma ngir yàlla. nee na waa ji ne ko waaw Anas nee na Abdullah yow daana nettali ne ba waaje fanaan na ma ak moom ñetti guddi waaye gisuma ma defe woon ne dafay taxaw di fanaani jilu wala muy am yu muy sikkar wala muy wérd gisuma mu taxaw ci guddi dara lu mooy bu wëlbatikoo daal dina tudda yàlla bu tëddee ba ak bu wëlbatiku tudda yàlla ba mu jóg jëm julli fajar. Abdullah nag wax na ne gisuma waaje di wax lu mooy lu baax wala falamma madati layali salaas wa kitu ahtaxiru amala qultu ya Abdallah lam yakun bayni wa bayna abi ghadabun wala hisra ولكني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول 3 مرات يتلو عليكم الآن رجل من أهل الجنة فطلعت أنت 3 مرات فأردت أن آوي إليك فأنظر ما عملك فأقتدي بك ولم أرك عملت بكبير عمل فما الذي بلغك بك ما أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما هو إلا ما رأيت قال عبد الله فلما وليت دعاني فقال ما هو إلا ما رأيت غير أني لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا ولا أحسد أحدا على خير أعطاه الله إياه فقال عبد الله هذه التي بلغت بك ba nga xamee ne ñetti fan yi jeex na nee na xaw na maa xeeb sax li muy jëf ci ak jaamu yàlla ma ne ma ne ko yow jaamu yàlla bi sama mbokk mi sama diggante sama bàyyi dara nekku ci woon benn mer newu ci benn tongoonte newu ci damaa dégg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ñetti yoon ne waa ji bokk ci waa àjjana léegi mu ñëw ci yéen ñetti fan te it ñetti fan yëpp yow yaay ñëw mu bëggoon nag ñëw ci yow sekkerewu la ba xool ñi ngay jëfe ba am martaba boobu ndax ma man laa roy waaye gisuma daal nga jëf-jëf ju rëy kon nag foo jële martaba boobu bi yonante bi wax ci yow mu ne ka li nga gis daal moom laay defee Abdoulaye nee na ba ma dëddee waaja woowaat ma ne ma daal du nekk du dara lu mooy li nga gis waaye nag wóor naa ci yàlla ne sama xol bii ëmbaluma ci benn jullit ëmbaluma ci benn jullit naxe ba mu benn jullit mbañeel duma iñaan kenn benn martaba bu yàlla defal nit yuboo yàlla def nit ma mi ñaane ko lu mooy dama koy yéene Abdoulaye ne que loolu mooy li la ëldil martaba boobu mooy li nga xam ne moonu jafe noonu waxat xarama alislaamu alxasad wa amara allahu rasuluhu an yastaisa min shururi alxaasidin li an alxasad jamratun tattaxidu fi sadr fa tuusi saahibaha wa tuusi naasa bi yàlla araamal na kiñaan digal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu muslu ayu ko aji iñaan ci suratul falaq ndax kiñaan dafa diw xal muy tàkk ci biir dënn dana lor boroom nit ñi danañ ko loroo wa saxsu lati yatamanna sawala ni'am aafatun tuxaddaru qawailuha ala almujtama wala yutma'annu ila damiri fi amal وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه البيهقي لا يجتمع في جوف عبد غبار في سبيل الله وخبث جهنم ولا يجتمع في جوف عبد الإيمان والحسد jëmm ji nga xam ne dafay mébét nit ñi am xéewal googu denc ñoom loolu gàkk la bu rëy boo xam ne bii musiba la ci société yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax na ci benn xadis boo xëy Bayhaqi yi moo ko génne mu ne dënnub jaamu yàlla pëndub yoonu yàlla ak càngaayu ak saxaru jaanama du ca bokk maanaam pëndëb jaamu sa sabilillahi maanaam jiyaar ak saxaru jaanama du ñu bokk ci benn kon kooku day tee nga dem jaanam mu ne du daje ci dënnub nit it gëm yàlla ak kiñaan bu duggee ci gëm yàlla daf ko cay jële wa qaala aydan fi ma rawa Abu Daawud iyaakum wal xasad fil xasad yaakulu xasanaat kama taakulu naarul xatab mu ne dénk naa leen wattandiku leen kiñaan ndax day kiñaan dafay lekk aw yiw ni safara di lekke mat kon nag nu ngi ñaan suñu borom bi nga xam ne moo mën a defar ab jaam moo mën a rafetal jikko moo mën a yewénal nit nu ngi koy ñaan mu wutal nu yoonu yiw dimbalinu ci li nga xam ne mooy
mooy ngëneel yi nga xam ne moom la ab jaam bi amee ak texe ci àddinaam amee ko ci ëllëg ba mën a nu mën a jëkkoo nu mën a melowoo tedd nga jikko te mën a takkaayoo melo yu rafet ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy wax naan bu'istu li utammima makaarimal axlaaq dañ maa yónni fii ci àddina ngir ma mottali jikko yu rafet mboolem yonente yi yàlla yónni woon borom jikko yu rafet la waaye la ca manqué lépp yàlla damaa yónni ma boole dajale lépp la ca manqué yónni yëpp ma mottali ko te nun noo di aw xeetam kon yàlla suñu borom dimbali nu man cee roy ci moom benn jikko ndax jikko yonente bi yëpp ma ne su ko motale waaye ban na benn xadis ne képp koo xam ne kii roy nekk ci moom benn jikko boo xam ne bii mu ngi ci moom rek ba deewaale ko bu soobee yàlla kooka moom du gis safara mukk dana dem àjjana yàlla na yàlla boole ci ñoom nu ngi ñaan yàlla nangul suñu koor te yéwénal suñuy mbir te jéggalul suñuy rëcc-rëcc te yokk suñu xéewal te boole xooli jullit ñi yépp def jàmm ci suñu réew def ci naataange def ci juboo def ci xéewal dàq ci mbas ak musiba ak réeroo bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu ngi yem ak yoon